الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المسلمون يقول الله تعالى في محكم آياته يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر بقي نيجي سانت يالا بي بروم بي نيف ييب دي سادنا اول بن بور بو ني جامو سي دغ بودول بروم بي سبحانه وتعالى موم دوم لا ني جام دنج كو بوكال اك كين دنج كو بوكال اك لين دي سادنا محمد صلى الله عليه وسلم جامم لا ndawam la ñu ñaan yalla yalla jullu ci mom te selmal ci mom te barkel ko ak ci wa karam ak ci sahabam ñepp gannaaw lolu ñu dem suñu bop di len denk ragal yalla ak top yalla yalla wax ci alquran ne yawma tubul as-sarair fa ma lahu min quwwati wala nasir yalla neena ko kero do yowal qiyamati dana no natto li nga xamantene ni ne mom la doomu anama bi nebb di ko sekere dana ñu ragne la cey la jup la cey lu baax ak la cey lu bon te ko kero ge doomu anama bi do am ben katan bo xamantene ni ne mana defandar bopam ci mbugalum borom bi do am itam kenn ko ko meuna dimbalé ci mu défendre bopam ci mbugalum borom bi mbokk yi yalla aya bobu mu wax man xamné sarair jamola mufrad ba moy sarir sariratun moy li nga xamantene ni na mom la doomu adama bi denc nepp ko ci biram ñoomal ko fa ay bi daf ñuy leral ne loolu nga xamantene ni na mom la doomu adama bi nepp ci xolam yalla dana ko feñal bu kera ga yowma qiyamati yalla waxat batay ne afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir yalla neena xana doomu adama bi dafa xamul likoy xaar sa bo xamantene ni ne genné nañu neew yi ca bammel ya bo be day wo bare danañu feñal lepp lo xamantene ni na doomu adama bi na bon na ko ci biram te doomu adama bi na xamne boromam bobu day ci mom ak ci jëfam bu kara ga yowmal qiyamati ku ci dañ kumpalam kon yowmal qiyamati yalla dana feñal li ci bir xol yi mo xam lola ay selal la mo xam ay bëgg la mo xam ay dëggal la dana feñal yitam la ca nek ci ay nafiq ak nar ak ngistal yona nabi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ci hadith bo xam abi hurayra moko solo mune yalla do xol ci sen jëm yi yalla do xol ci sen mol melay waye nak lan moko yittel ci yeen moy sen xol yi ndax gisoon nañ ne yalla newon na yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim bismillah du kara ga yawma qiyamati yalla amul soxla ci seeni alal wala seeni dom waye seen xol bu sel rek mom la amal soxla Yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dal di junni ci baramam ab dennam ñu salawat ko ci benen riwaya na yalla du xol sen melo yi yalla du xol sen alal yi waye nak sen xol yi lay xol ak sen jëf yi kon aduna bi li feñ mom lañuy atté nit ñi bu ñu atté ci sen digënté li feñ lañ mën atté lolo tax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ben hadith ne
man de nekuma lu dul koy atté sen digënté ci li nga xamantene ni na yeen ngi fay andi ci man té alquran adduja waye ko xamantene ni na neex nga lamiñ man lay bama jox la deug su ko neeku ci sa lay wowe na nga xamne lolé mala jox jëlé ko ci sa mbokk muy akam ak togn la té jox gi mala ko jox do la ko daganalal dé waye bo karaga yawmal qiyamati dang ko andi mu melne weñ googi nga xamantene ni né borom taal mom lay roox ci taal bi ndax mo meuna tak mbokk yi nañ xamné li ci sun biir xol yi ñukoy nebbu bis dana ñew yalla ne ko fang ci biti amna ño xamantene ni ne dañu rusan won kero qaswatu tabu ñoñe tollon nañu ci juroom ñaar fukk ak lu top juroom ñatt fukk ak lu top ñom de ba ñewé ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di joxe seen ngant di wat di jéggulo yalla dalen yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dalen nangul seen ngant ya nga xamantene ni ne mom lañu feñal mu jaayante ñom ci lolé jéggal leen la nga xamantene mom lañu ëmbu ci seen xol mu wakir ko baye ko yalla yalla mo koy atté ñu jëlé ci fi sahihayni genn goor bo xamantene ni ne yonent bi dafa massa jëlé ab or ci ben xex ñew sédélé ko mu mer ci sédélé ma dal di tumal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ragalal yalla ko kay ñu ko sulh waysira mom nak ne ko na goor gu xoti bet ne ko na goor gu amilax nekona gorgo gennuk ja nekona borom sikim bu dal nekona koy wat bopam nekona koy wok ay yereem mo ne won yantabi sallallahu alaihi wasallam ragalal yalla yone tammi nako wona sak al kane anax amna ko no gëna yaya ragal yalla ci kaw suuf gorgo dal di dem khalid ibn al walid dal di jog na yantabi sallallahu alaihi wasallam ndax dama jox ndigal ma dem dag bopam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nako dedet amana mom mu nek kuy julli khalid nako bari na kuy julli ko xamantene ni ne ci lamiñam dong la yam agul ci xolam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nako man de diwaluñ ma ben xoli nit ñi di xam la ci seen biir diwaluñ ma may xoti biir nit ñi di xam la ca seen biir kon fi ci aduna li ñu war moom mooy ñu atté wa ci li feeñ li nëbbu nag loola yàlla moo ko méngoo yàlla moo koy atté bu dee yowmal qiyamati nag yàlla dana feeñal lépp lu nëbbu woon ci bëti nit ñi ci aduna loolu moom mooy assaraïr yàlla dana feeñal yi wo xamanteni nebb nañ ko wala feñal nañ ko mawridi de ben borom xam xam wax ci ben hadith ne ñatta ngi ni yo xamanteni ni ne yalla wul na ca doom adama yalla denk na ko doom adama muy julli wor ak janaba yalla denk na doom adama muy julli bu ko nexe mo na julli bu ko nexe mo bañu julli yalla denk na doom adama muy wor bu ko nexe mo na wor bu ko nexe mo baña wor yalla denk na doom adama bu amé janaba mu sangu bu ko nexe mo na sangu bu ko nexe mo baña sangu jang len bu len nexe yawma tubul sarair is ba nga xamantene ni ne yalla dana nattu fañal li na ko won kon yeen mbokk yi ñi nga xamantene ni ne bu ñu wété ba ñu nekk doxandem ci place dañuy dal di japp ne légui ñoom am seen bop lu leen neex man nañ ko def bakkar bu leen neex man nañ ko def nañ xam ne yàlla ngi leen di gis
xamne li ñuy nepp nit ñi yalla mo ci gëna yaaya nebu té ñoñu day ñu ñaaw ndortu lañu ci borom bi subhanahu wa ta'ala waye ki fay xolit woy nga xamantene ni ne mi ngi ci bop tandarma nga xamne bu la nexé man nga ko ekati doora lek tandarma bi ki fay lu tol non ak ki fay bo xolle tandarma bi xop woy fu woy nek ci digënté li ñi lek ak xop bi ki fay ñaar yoyu yaakar na ne bu ne la daana la fay war nga ko gëm kon jambi warna xamne limuy neub ci xolam yalla xamna ko kon warna ko baxal su fekke amna ci lu bon lu mu ëmbu muy watande ko di def di neub di def ay bakkar te xamna lolu da sabab la bu koy delo gannaaw na xamne jambi yalla dana ko nattu ngir leral ay yenem yi nga xamantene ni ne mom la neub yalla wax ci alquran duñu watandiko lo ak nafiq na am hasibal ladina fi qulubihim marad alla yukhrij allah adghanahum yalla neena nafiqi yi nga xamantene ni ne seen dafa dañu am febar ci seen xol anax dañu ñortu ne yalla do feñal seen mbir yi nga xamantene ni ne ñi koy neub ba nit ñi tek ko bet ñu bari ci nit ñi dañuy ñëmé jammat lok yalla ci moy yalla té yalla mi ngi gis li neub ak li feñ mi ngi xam li nga xamantene mom la doomu aadama bi neub ci biram kon ko ki mo jara bayyi xel waye du doomu aadama bi nga xamantene ni ne mom beutam limi gis sori wut limi xam bari wut yalla nak mom kuy gis lepp la dara ne bul ci mom te dana ñu regle itam li nga xamantene ni ne mo nek ci suñu xol yi ñu nepp ko fa ak li nga xamantene ni ne feñal nan ko lolo tax xol moy li nga xamantene ni ne bu baxé doomu aadama bi bax sa bu bon itam doomu aadama bi bon lolo tax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne won ala inna fil jasad mudwa idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne won na nek na ci yaramu doomu aadama dan suuf bo xamantene ni ne bu baxé doomu aadama bi leppam bax waye bu bané itam doomu aadama bi leppam bon lolé nak ma xol أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين الحمد لله وكفى وسلام على من اتبع الهدى نيغي سانت بروم بي سبحانه وتعالى دي جولي دي سلمال جونت بي صلى الله عليه وسلم كون بوكي لي موي ليرال ام سولو خول دومو ادم موي ليرال دانسك لانتي نيب ño xamne xol moy place bi yalla di xol ci doomu adama bi ta ci xol yi tam ci la yalla di sukkandiku nangul doomu adama bi ay jëfëm té mbaxu xol wala modu xol ci la défendre mujju doomu adama ak rafetam ak um ñaawam sa bo xamantene ni ne doomu adama bi ambuna lu bax lolé yéna ju bax lol moy tax mu mëna def lu bax lol moy tax ay jëfëm sel donte sax dafa neew waye itam sa fan ba itam non la démé nit ki su fekkenté ni né lam ambu ci bir xolam baxut lan la koy jural lu bon rek la koy jural jëf ju bon rek la koy jural lolo tax sahabatu rasul sallallahu alaihi wasallam rawon ñep ci lu bax moy ne seen xol ya baxol ibnu mas'ud mi ngi netali ne mom day da wax ne yeen de yeena gëna mëna guddu julli sahabatu rasul yeena gëna mëna gor gorlu sahabatu rasul
waye ñoleen gën ñu laaj ko ne ko ci lan lañ ñu gëné mëna ñom day dañu deddu won aduna seen bëgg bëgg yépp seen xémem tef yépp ñu def ko ci al-akhirah ko ñu wax ibnu uyayna momit borom xam xam la yalla ko yalla yërem daana wax ne nit ki limu nepp ak limu feñal sa bu deppo ko ke ko mandula waye su fekente ne ni lim nepp mo gën limi feñal koku tanef la su fekente ne ni limu feñal mo gën limu nepp koku kacior la kon mbaxu xol ak la ca biram lolu moy sabab texe nit ki ak texe de nit ki ndax yalla len rek la am soxla ci nit ki moy xol te xol bobu moy tukki di dem ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon li feñ te do sax bum la nax mu ba ma waru wala nit ñi buñ la taxa waru yow yaak sa bop ya gëna xam sa bop te xéla nek ko amu gis gis de baye xel lu bari di wétal borom bi subhanahu wa ta'ala yala nañ ci jabir ibn abdullah radiyallahu anhu muna yunus tabi sallallahu alayhi wasallam gennon na nañu yeen nit ñi ma ngi leen di watandiko lo ngeen di bokale ci seen yene yi ci la ngeen amb ci seen xol yi ñu ne ko yoyu nabi sallallahu alayhi wasallam naka lañuy bokale li ñu amb ci sono xol yi mu ne goor de dana jog di julle rafetalu jullem goor goor lu ci lol ngir nit ñi koy gis loli bokale li nga neub ci sa xol la yalla wax ci alquran ne wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur yalla neena li ngeen neub diko wax wala ngeen diko feñal diko wax lepp yam ci borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi xamna li nga xamantene ni ne mom la xol yi denc ci lu bax wala lu bon te dana ko fay itam allahumma arzuqna tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut allahumma waffiqna li ta'atik wa asrifna 'an ma'siyatik allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinahu fi qulubina wa karrah ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyana واجعلنا من الراشدين آمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم